بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk di ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw dañoo ñëw tey jii ci xutba bi nga xamee ni moom la ñu def démb fii ci Bruxelles ci kàllaama tubaab. ñi ko déglu ñëpp ñu ci bari rafetlu ko sàkku ci man di naa ko tekki ci wolof. kon bu ko defee xutba bi ñu ngi ko jëmale rek ci li ñuy tuddee la reddition des comptes, mooy li xew ci réew mi jamono ji, ndax lu ay di njàmbat te ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. ñuy fàttali rek yenn principe ci l'islam, muy ay xew-xew yu am solo yoo xamee ni xewe na ci ëttu l'islam, ay niti l'islam wone ko. ñu jëloon ci rek ñaari exemple ci jub ak jubal ak jubbanti. ci loolu lañu taxaw xool ci histoire l'islam, xool ñi nga xamee ni ràññeeku nañu ci jub ak jubal ak jubbanti ci histoire l'islam. ñu ni nañ ko gaaral ñi nga xamee ni ñoom ñooy jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. ki nga xamee ni ñu jëloon ci rek ñaari exemple, mooy Omar ibnul Xataab, di ñaareelu xalifa, ñaareelu jëwrin ci yenentu bi alayhi salaatu wassalaam, nga xamee ni Sëriñ Tuubaa wax na ci moom bihi i'tazza diinullahi murtafian, ni moom bi mu duggee ci lislaam dafa yëkkatiku. donte lislaam moom lu yëkkatiku la, waaye Omar da doon jàmbaar joo xamee ni ba mu duggee ci lislaam dafa amaat beneen dimension, amaat beneen dayoo. keneen ki ci des mooy Omar ibnu Abdul Aziz. Omar ibnu Abdul Aziz moom dañ koy woowe le 5e calife, mooy juróomeelu xalifa jëwrin bi nga xamee ni dafa tegoon ay mbiram ci dëgg ak ci jub ak ci jubal ak ci jubbanti. ci loolu la tegoon mbiram moom it, moo tax ñu koy wooye juróomeelu xalif bi doon jub di jubal ak di jubbanti. donte sax nekkul juróomeel ba, ndax moom ci famille omeyyade bi la bokk, dynastie bi, mooy ci xilaaf ak omeyyade bi la bokk. moo nekkoon juróom-ñetteelu xalif moom Omar ibn Abdul Aziz. kon digganteem ak ki nga xam ne mooy Seydina Ali, maanaam ñu bari dox nañ fi, maanaam luy tolloog daanaka fukki wala juróom-ñeenti xalif dox na ci seen diggante. kon jub gi mu juboon ak di jubal ak di jubbanti, nga xamee ni dem nañ ba ci li ñuy tuddee la littérature, dem nañ ba naan ci ak njubam dañoo dem ba ci àll bi sax bu till dajee akum xar wala béy sax maanaam du ko def dara. maanaam tellement que njubam ak jubal ak jubbanteem moo taxoon ba bàyyi ma yi nekk ci àll bi sax dañoo mujj jub. loolu dañ koy wax noonu rek pour wane ni pour rek exagérer ci ak njubalam ak jubam ak jubbanteem. kon bu ko defee ñu tàmbalee ci Omar ibn Abdul Aziz moomu. kon Omar ibn Abdul Aziz bi nga xamee ni ak faatoom jege na, dafa dajale ay doomam. nag ñi ngi tolloon ci 11 doom la amoon. waaye li yàllay def, koo xamee ni moo nekkoon xalifa jullit ñi, yore fonction bi gën a kawe, bi muy faatu mi ngi bàyyi lu ñuy tuddee 10 dinaaran. li muy tekki mooy 10 lu topp ci ay dinaar moom la bàyyi njabootam, 10 doom ak benn. loolu lu yéeme la. koo xamee ni fonction bi gën a rëy ci état moom nga yor, nga faatu
avant ngay faatu nga war a jël li nga yore ñu xam ni boo faatoo lii la say doom war a am ba kenn ku ci nekk donne ba mu faatoo ñu donn ko kenn ku ci nekk yaa ngi am loo xamee ni tollul sax ci benn dinaar maanaam kenn ku ci nekk am na genn wàllu dinaar ak kaar maanaam benn ci ñeent xaaj bu nekk boo ko jëlee def ko ñeenti xaaj benn xaaj ba kon kenn ku nekk ci ay doomam sax amuñu sax benn dinaar ndax li ko waral mooy dafa jël juróomi dinaar ci fukki dinaar yi ak lu topp nga xam ne matul sax ñaar fukki dinaar te am fukki doom ak benn daf cee jënd li nga xamee ni moom mooy càngaayam mooy lañ ko war a sànge bu faatoo jënd ca ab bàmmeelam fañ ko war a suul muy jënde ko juróomi dinaar kon fukk ak lu topp boo ci jëlee juróom daanaka la cay des du bari loolu lañu mujj séddale ay doomam bi mu faatoo loolu mbokk yi nekk loo xamee ni lu war a jàjji bépp doomu adama la war ngaa jàjjiku ci loolu xool sa diggante ak alalu àdduna xool sa diggante ak jub ak jubal ak jubanti koo xamee ni foofu la tolloon ci nguur àdduna bi yépp ci jamono jooju xam ko mu siiw lool nekkoon aussi boroom xam-xam waaye ragal yàlla waaye jub doon jubal ak di jubanti loolu la bàyyee ay doomam keroog avant muy faatu ñu ne ko waa yow ana lan ngay dénk say doom ndax kat ñii xam nga ni moos ni boo leen fi bàyyee ñoom ñëpp ay faqiir la ñuy doon maanaam ñoo xamee ñu ñàkk la ñuy doon ndax bàyyi loo leen fi dara Omar ibn Abdul Aziz daal di tare aaya bu siiw mooy inna waliya allah allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin nee na yàlla mooy ki nga xamee ni boo nekkee xaritam juboo ak moom nee na yàlla moomu mooy fekk gaa yu baax yi gaa yi teg seen mbir ci yoon gaa yi jubal ak jubanti nee na ñooñu yàlla mooy méngoo seen mbir yàlla moo leen di wettali ci lépp yàlla moo leen di assister moo leen di fekk ci lépp lu ñuy def mbokk yi loolu lu yéeme la kon Omar ibn Abdul Aziz daal di ciy teg ni wallahi la aatihim xaqa ahad giñ naa ci sunu boroom ni fonction bii ma yore duma ci jël benn àq boo xamee ni kenn ci waa dëkk bi kenn ci umma bi kenn ci peuple bi moo ko yeeyoo woon ma jël ko di ko jox sama doom loolu duma ko def daat ni nag man samay doom ñaar lañu ci kenn la ci ñaar ñi samay doom kenn la ci ñaar ñi mooy soit sama doom ci ma fi bàyyi day nekk ku baax ku jub bu fekkee ni noonu la nekke kon fallahu yatawalla salihin kon yàlla dina méngoo ay mbiram yàlla dina nekk ci wetam yàlla dina ko assister giiru dundam wala ki ma fi bàyyi nekk ku bon nekk ab kàccoor bu boobaa na xam ni mënta konte ci man ma bàyyil ko fi alal joo xamee ni da koy fooye di ko pasare ma ko fi bàyyil alal jooja kon loolu mbokk yi lu am solo la njàngat bu mag a ngi noonu moom Omar ibn Abdul Aziz moom li mu tànn mooy liggéey di jub di jubal di jubanti teg mbiram ci yoon bañ a jël lenn loo xamee ni moomu ko ci li nga xam ne moom la ko état bi dénk mooy li nga xam ne moom la doon saytu nee na buggul bàyyi doomam boo xamee ni mën naa am kët ci ak kàccoor la nekk mu ko fi bàyyi alal joo xamee ni day jëlaat alal jooja nga xamee ni moom ci jëmmi boppam moo ko jëloon jox ko ndax moom la doon ci moom mu jël alal jooja di ko kàccoore di ko defee lu bon kon nee na doom jooju bu fekkee ni doom ju bon la jarul muy compter ci moom
ndax du ko fi bàyyi loo xamee ni da koy fooye. lii mbokk yi leçon bu mag la lu ñëpp war a jàng. waaye histoire dañoo jàngal ni dañoo nettali ni Omar ibn Aziz am na ay xalif yu ko jiitu, am na tamit ay xalif yoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam bi mu faatoo. waaye histoire nee nañu ay doomi Omar ibn Abdul Aziz gis nañ leen ginnaaw ba seen baay faatoo ay at, ñoom ñëpp ñu nekk daanaka ay boroomi barke, ñoom ñëpp ñu am alal, waaye dañ daan jël seen alal googu di ci sëf ay gileem, maanaam di ko joxe fi sabilillah ci yoonu sunu borom. seen bàyyi lu leen fi dara ci alali àdduna, waaye bàyyil na leen fi yar, bàyyil na leen fi jub, bàyyil na leen fi nekk ci li yàlla digle, bàyyi li yàlla tere. ci loolu la ñu nekk ba yàlla wërsëgal leen kenn ku nekk ci ñoom ñuy jëlaat alal jooju di ko dellawaat sunu borom subhanahu wa taala. waaye ñi nga xamee ni ñoom dañoo leen joxoon ay fonction, ñu jàpp ni seen alal la di ko pasaree, di ko denc, di ko nëkkës ba alal jabare ñu faatu bàyyi kook seeni doom. seen doom yooya dañ leen a mujj gi sax daanaka ñu ñàkk ba mel na ñu yalwaan. te pourtant kat seeni waajur dañoo jël alal joxe ni moomuñu ko woon, muy alal ju bari, ñu bàyyi ñu jox leen ko, ñu donn ko, ñu jël alal jooja di ko fooye ba alal ja jeex bu mujj gi ñu nekk ay sax ay woy ñàkk. loolu mbokk yi lim ñuy jàngal rek mooy li benn journaliste bu mag waxoon, Faysal Al Qasim, nekkoon ca Al Jazeera. dañu woon kuy bëgg a bàyyil sa doom loo xam ni moom lay donn, ay waay na nekk maanaam yar, na nekk ay teggin, na nekk une bonne éducation. moo gën nga ko fi bàyyil ay immeuble, moo gën nga ko fi bàyyil ay villa, moo gën nga ko fi bàyyil ay concessionnaire yoo xamee ne ay oto yu bari yoo xamee ne dañ naan sa bàyyi ko moomoon. nee na ndax li am solo mooy nga bàyyi fi koo xamee ni def nga ci moom yar, bàyyi nga fi koo xamee ni éduqué nga ko ni nga ko war a éduqué ba mu nekk un excellent citoyen ci dëkk bi. nee na kooku boo ko fi bàyyee sa ginnaaw, lépp lu mu jëf ci lu baax dana la fekk maanaam ci sa biir bàmmeel. waaye ki nga xamee ni yaroo ko, waaye yow sa àdduna lépp li nga taloon mooy dajale alal, di rawale, di dugal ci banque yi, di nëbb. nee na alal jooju boo ko fi bàyyee, kooku nga xamee ni amul benn yar, amul benn teggin, ndax ci loolu lañ ko yare, bàyyam sax talu ko woon ndax wut alal àdduna. nee na alal jooju moom bu yegsee ci moom dina ko fooye, dana ko pasare te sunu boroom subhanahu wa taala boo ñëwee ci moom di nga rendre ay compte ci alal jooju nga xamee ni benn da nga koo sàcc, moomoo ko. alal jooju nga xamee ni lewut, nga bàyyi ko sa doom jooju jël alal ju lewul jooju, waaye xam nga ni alal ju lewul moom kenn mënu koo def fu baax. kon nag da koy daal di foowe, caaxaane ko. bu ko defee nga sànq sa doom, sànq sa njaboot, waaye sànkaale sa bopp. kon loolu lu mata bàyyi xel la. xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam bis dafa masa yónni benn kenn koo xamee ni yonent bi moo ko santoon mu dem mu jëli ji li ñuy tuddee zakat, maanaam ci benn xeet bu ñuy wax Banu Sulaym. ni ko demal foofu nga jëlal ma fa asaka bi, nga dajaleel ma ko. kooku ba mu demee ñu jox ko asaka, mu ñibbisi, yonent bi taaj ko ni ko ana li nga xamee ni moom nga fa jëlee. bi mu yegsee mu daal di jël daal ni yonent bi alayhi salaatu salaam, gis nga lii nekk nii sama ndeyjoor nii lépp maanaam mooy li ngeen moom, maanaam mooy li état bi moom. waaye lii nekk sama càmmoñ lii nag, lii man lañ ko jox addiya, man mii maa ko moom. keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mer lool, daal di xutba, dafa mu di yéeg ca minbar ba xutba, daal di wax ni man day jaaxle naa ci ñi nga xamee ni dañuy leen di yónni ci lislaam ñu war a dem jëli asaka yi, dajale ko ci nit ñi pour indi ko, pour mu nekk moomeelu askan wi. ñu ñëw ni lii la
askan wi moom waaye man lii laa moom. Yonent bi daal ci teg ni waay moom mii de xanaa dafa nekkul nit rek waaye bu nekkoon nit dana xam ni bu toogoon kër papaam wala kër yaayam kenn du ko fa fekk di ko jox ay addiya, kenn du ko fa fekk di ko jox ay cadeau. Fonction bii mu yore moo tax nit ñi di ko neexal di ko joxi cadeau. Fonction bii nga nekk, directeur général bii nga nekk wala ministre bii nga ne doon, moo tax nit ñi di la bëgg a jox ay cadeau, ndax dañoo xam ne bu ñu la joxee ay cadeau da nga am tuuti sympathie ak ñoom, ba la nga war a jël ca ñoom, li la état bi sant ca ñoom doo ko def, ndax daa naan diw mii kat ku baax la ci man, diw mii day macha allah. Kon sa diggante ak ñoom ña ngi cay dugal lu ñuy tudde corruption. moo tax dañuy tere fonctionnaire yi, dañuy tere képp koo xamee da nga yore ndombal tànk te sag ndombal tànk aju ci askan wi, dañ lay tere ngay jël ay cadeau, ay addiya, dañ la koy tere. maanaam tey jii ku mel ne procureur, ku mel ne juge beeg yooyu, ñooñu dañ leen koy tere. ñu mel ne ministres yi ak directeurs généraux yi dañ leen koy tere. waruñu jël ay cadeau yu bàyyeekoo ci ñi nga xamee ne surtout ñooñu lay jëflanteel ci loo xamee ni njariñal askan wi la, ndax loolu day mel ne dañuy jënd sa conscience. loolu corruption la, l'islam da koo tere. ndax bu fekkoon ni nekk woon directeur général wala nekkoon ministre, nga nekk sa kër baay wala nga nekk sa kër, kenn du la fa fekk di la jox ay cadeau. poste bii nga yore, ndombal tànk gii nga yore, moo tax ñu lay jox ay cadeau. kon ñi lay jox cadeau yépp xamal ni li tax ñu lay jox cadeau du ni da nga rafet, du ni da nga baax, du ni da nga yéwén, waaye poste bi nga yore nii moo tax ñu la koy jox. moo tax l'islam tere ko. kon loolu lu am solo la, ñu war ko bàyyi xel, ndax loolu bokkul ci jub ak jubal ak jubbanti. benn bis Abu Hurayra dafa nettali ni dañoo génnoon dem fi nga xamee ni moom la ñuy tudde Xaybar mooy xare Xaybar bi amoon ci juróom-ñaareelu at bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay na. ba ñu fa demee fekk ñu am ab jaam boo xamee ni dañ ko mayoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam benn esclave bu ñu may yonent bi alayhi salaatu wasalaam. jaam boobu nag ànd ak yonent bi, ànd ak saxaaba yi, ndax xare boobu xare la boo xamee dafa doxoon diggante juif yi ak jullit ñi, muy al yahud. ci diggante bi nga xamee ni waajooju muy jaam bi mi ngi nekkoon ci aw fasam wala gileemam di ko tekki, ci jamono jooju rek la ab fitt ñëw rek dal ci kawam, maanaam mu daal di faatu. bi mu faatoo saxaaba yi daal ni waay kii day ñee nañ ko, kii de àjjana la jëm, ndax shahid la, martyr la, ci xare la ñu nekk wala ci jamonoy xare la ñu nekk, mu dee nii, ñu rey ko nii, kon kii martyr la, shahid la. ñoom ñëpp ñu ñeeku. yonent bi ni leen tey leen, déedéet, ëpp naa wax, du shahid de. inna shamla la taltahibu alayhi naara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen kii am na sër boo xamee ni da koo jële woon ca Xaybar, ca lañu màngoon muy butin ba, moom daf caa jël loo xamee ni kenn santu ko mu nëbbu ko. loola nga xamee ni ab sër la, sër bu daanaka prix ba tekkiwul dara, ndax chamla la ko arab di wax. loo xamee ni daanaka lu jarul dara la, waaye jël na ko nëbb ko, te waroon koo jox yonent bi, ñu boole ko li ñu màng lépp ñu séddale ko saxaaba yi, waaye moom mu am lu mu ci jël bokk ko. far yàlla def mu faatu
saxaaba yi daal ni comme kii kat ci xare la faatoo kon àjjana la jëm ci shahid ya la bokk yonent bi ni leen déedéet kii am na lu mu def am na lu mu bokkoon fële yàlla ko won am na lu mu bokkoon fële loola nag mu bokkoon ma ngi koy lakk ca biir sawara fi mu toll nii allahu akbar mbokk yi aw sër loo xamee ne jarul dara arab tuutal ko bu tuddee ko Shamla mu nekkoon ci toolu xare di xare lislaam di xeexal lislaam bakkanam xajoon ci lépp xaj ci ay jam-jam xaj ci laago xaj ci lépp xaj ci waaye mu jël lu moomul ci alali mbooloo yonent bi ni kooku ma ña ngi koy lakk ci biir sawara kon alalu mbooloo bafa la tudd alalu mbooloo bafa la tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ci benn xadis ni inna rijalan yataxawaduuna fi maalillahi bi gayri xaq fa lahum annaaru yowma alqiyaama nee na am na ci nit ñi ñoo xamee ni ewaay dañuy bëgg rek di jël lu ñu moomul ci alalu sunu boroom muy trésor public muy deniers publics lépp lu mbooloo moom nee na ñoom dañuy fexe ba jéem caa jël di ca bokk di ca jël luñ loo xamee ni moomuñu ko yonent bi nee na fa lahumu naar ñooñu day nañu xam ni seen dëkkuwaay mooy safara yowmal qiyaama loolu kon lu mata bàyyi xel la moo tax Omar ibn Abdul Aziz miñ doon wax sànq bàjjanam dafa ñëw benn bis dugg fekk mu toog mu ne ko dama bëgg nga yokk sama salaire ndax booba dawla al islamiya baadoole yi way ñàkk yeeg ñëpp dañ leen doon jox salaire réew mu dox dëggantaan maanaam même ñu liggéeyul te ami laagoog ñu ñàkk ak ñu màggat ñaak ñëpp dañ leen di am luñ leen di jox ndimbal muy salaire buñ leen doon jox bàjjanam boobu ñëw dugg si ni ko man li ngeen ma jox dafa tuuti sama salaire dafa tuuti dama bëgg nga yokk kooku mi ngi waxee ci ni moom bàjjanam la moo tax mu am sañ-sañ boobu dugg ci biir këru président de la république ci jamono jooja ni ko dama bëgg nga yokkal ma sama salaire ba mu duggee mi ngi xool gis kii nga xamee ni mooy président de la république mooy xalifatul muslimin mi ngi lekk lu ñuy tuddee adas moom la ñu tuddee les lentilles ak soble moom la doon lekk nga xamee ne moo doon ñamu baadoola yi ca jamono jooju maanaam ki ñuy wax ni mooy ki yilif jullit ñëpp ci jamono nee na bu mu duggee ni ko dama bëgg nga yokk sama salaire ndax li ngeen ma jox dafa tuuti doyuma Omar ibn Abdul Aziz dafa jóg jël ay pièces xaalis yu fa newoon daal di koy teg ci sawara si ba mu tàng jër mu dugal ko ci ab mbuus jox ko ba mu ko téyee ci loxoom rek loxo yee dafa lakk maanaam loxo ndaw sa dafa lakk ndaw sa daal di xëm ba mu ximmili ko Omar ibn Abdul Aziz ndeysaan ni ko wax ju yéeme waaye ndeysaan wax ju yéeme la ko wax dafa ni ko bu fekkee ni nii nga demee ak sawaras àdduna nii nga demee ak moom mu laal la rek nga xëm ana naka ngay def kon bu la sawaras alaxira laale allahu akbar bu dee nii rek sawaras àdduna rek nga ngëpp ko nii rek daal di xëm kon sawaras alaxira moom buñ la ci dugalee ana naka ngay mel kon ak naka ngay réagir daal ni ko giñ naa ci yàlla ni duma la jox lenn loo xamee ni danga koy ëppaleeg askan wi liñ jox ñëpp moom ngay am sama bàjjan
sama nijaay nga sama tànta nga sama lépp nga waaye li ñëpp di am rek ngay am duma la jox lenn luy yokk luy firnde ni dama la ko jox ngir li nga nekk sama jege ñaale loolu mbokk yi defe naa lu ama am solo la moo tax responsabilité daanaka kenn du ko laaj moo tax kii nga xamee ni mooy Abu Zar di ab saxaabi bu mag bu ñëpp xam dafa ñëw ci yenent bi ni ko dama bëggoon nga def ma nekk gouverneur yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loxoom daal di koy tàpp ci mbaggam maanaam tàpp boo xamee day wone ni dama am cofeel ci yow dama am ñeewantu ci yow loolu lay tekki tàppal ko ni ko yaa Aba Zar innaka daif ni ko yow da nga am faiblesse boobu ban genre faiblesse la xanaa ngëmam dafa matul xanaa moom dafa bokkul ci saxaaba yu mag yi yu baax yi yu sell yi kay ci ñooñu la bokk waaye dafa amul personnalité mën a jiite allahu akbar xam nga nit ñi yàlla da leen a bind ñu wuute am na ci ñoo xamee ne ay leader lañu am na ci ñoo xamee ne mën nañu leen jox ay poste de responsabilité am ñoo xamee ne moomuñu poste yooyu parce que buñ leen ko joxee benn dana sooxe ñaareel ba mooy seen personnalité mënta yor maanaam responsabilité bu mel noonu mu ne ko yaa Aba Dhar innaka daif innaha yawma alqiyaama la nadaama innaha yawma alqiyaama xizyun wa nadaama ni ko na nga xam ne innaha la amaana la ko njëkk a wax ni ko lii responsabilité la de Aba Dhar dooni nit ku baax nga rek nit ku yiw nga rek dañ la war a jox poste de responsabilité déedéet day fekk nga attan ko day fekk nga am compétence bi day fekk nga am capacité yi pour mën ko yor waaye xamal ko ni ko gis nga lii buñ la ko joxee te mënoo ko attanoo ko na nga xam ne waxuma la di nga rendre compte reddition des comptes dina am fii balaa ngay jóge ci àdduna waaye boo demee ci sunu boroom moom it dana la defal reddition des comptes mooy dana xoolaat say mbir te bu boobaa réccu dana am gàcce dina am kon loolu responsabilité la moo tax muy lu am solo loo xamee ni lu mata bàyyi xel la moo tax yàlla wax ci alquran ci surat ali imran di wax ak yenentu bi alayhi salaatu wassalaam ni wa ma kaana li nabiyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawma alqiyama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun laaya 161 yàlla di wax ak yenentu bi joxar bi ko ni ko wa ma kaana li nabiyin yow yenentu bi sax amoo droit jël ci màng gi loo xamee ni danga koo jël te kenn yëgu ko yàlla waxul ak ministre de yàlla yenentu bi lay waxal alayhi salaatu wassalaam ni ko yow sa jëmmi boobu amoo droit jël ci li ñëpp moom loo xamee ni yàlla joxul la cër booba surtout nag nga def ko ci anam boo xamee ni ña ngi ko seqal yëguñu ko daal ci teg ni waman yaxlul képp ku bokk jël loo xamee ni moomoo ko na la leer ni yowmal qiyaama boo dekkee la nga jëloon bokk ko sàcc ko moom mooy nekk sa màndarga foo jëm moom la nit ñi di xàmmee allahu akbar ña nga xamee ni ñoom ñoo jël lu ñu moomut na la leer ni yowmal qiyaama loolu dana ànd ak ñoom mu nekk seen màndarga ñëpp di leen xool muy ni lii ñëpp di la ràññee ci la nga xam ne moom nga bokk te moomoo ko kon mbokk yi liñ bëgg a wax rek ci gàttal mooy ni dajale alal joo xamee ni léwut nga bàyyi ko say doom ñu war koo def fu gën a bonati ana loolu lu ko jar
say doom sax dinañ xam ni seen waajur sàcc la woon say doom sax danañ xam ni seen waajur sàcc la woon ñoom it ñu xam ni lañ leen bàyyil alalu càcc la buñ ko bëggoon def fu baax sax du sotti ndax kenn yaru leen ca loola kenn ndàmbatu leen ca loola kon alal jooju ñoom dañ koy sànk rek fi nga xamee ni neexul sunu borom subhaanahu wa taala lii mbokk yi mooy tomb yi nga xamee ni moom la ñu wax ci xutba bi en français ñu jéemoon ko tënk fii rek ci kàllaama Kocc Barma ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin